alaikum xanaa leen di siyaar de ma ne ñi doon wax naa Ousmane Sonko nitu fitna la xanaa léegi rus ngeen de gis ngeen justice bi mu doon wax ah yow CENA mi mujj ne jox ko ay fiisam naka te daaf dugal naka ba yàgg bi ngeen ne wax naan nekk si liste bi naka te daaf nee naka sa cabax dugal ko depuis le 20 octobre si li gars yi wax moom la ma wax léegi ah lii gàccale si yéen de Ousmane Sonko yàlla jox na ko dëgg de ma ne Ousmane Sonko yàlla jox na ko dëgg wala joxu ko dëgg ah da ngeen dem a dem plus que ngeen di wàññi Ousmane Sonko plus que yéen a ngi gën a ridicule devant le monde entier waaw plus que ngeen di wàññi Ousmane Sonko plus que yéen a ngi gën a ridicule seeni laaf mu ngi ruus nanka seeni laaf dangeen ridicule fu mu nekk nii dangeen ridicule yow ab juge joxe ndigal nga ne doo ko respecté daaf mi nga xamante ne dugal na li am nga nëbb loolu léegi CENA na jox ko li sam nga ne ko déedéet wala yow kii mu tudd Thiandella Fall yow yàlla xaw ma nan la ma ko mën a waxee yow tu es supérieur de CENA vous êtes supérieur de CENA wala boog daaf ah wala yaa gën a supérieur juge bi li nekk sa ginnaaw di la teg pression gëmmal nga tekk sa fit te xam ne ñii 4 mois moo leen fi dese dañoo dem 4 mois moo leen fi dese dañoo dem gëmmal tekk sa fit waaw Ousmane Sonko ne am na dëgg seen kaw nitu fitna gi ngeen wax tey am na dëgg mu ngi nii acharnement bi dafa fës léegi moom maa tey la ñoo def jalgati lépp waaye nag da ngeen sonn de di show bi suñu borom Ousmane Sonko dina bokk heureusement sax ba CENA am na pouvoir jox ko fiche parrainage gisugu leen dara sax nañ dem rek da ngeen di gën a ridicule ñàkk ngeen jom lii yëpp pour kenn ak nit parce que xam ngeen ne nit kooku da leen a duma ba war leen ba yeboo nga ne yéen a yor xaalisu dëkk bi di tasaare di def le tout pour ngeen toogaat mais billahi pare ngeen ci réew mi sëriñ ba leen wax ne yéen dañu ba benn bokk yaakaar dina toogaat Sénégal foofu sëriñ boobu kàcca na waxul dëgg man maa ko wax te bu soobee yàlla Ousmane Sonko moo leen di doon seede yàlla fii la maa yemale vidéo